dal leen ak jàmm xeex bu metti moom ci démb ca fee ca Saint-Louis ca fee nga xam ne moo di marché bu xoor ci lii nga xam ne moo di ci ay caravane yoo xam te ni ñii di waa ànd sàmm sa kàddu ñoo ko doon amal foofee la ca am nag nekk na tiis ak naqar bu rëy rëy ci ay blessé yu bëree bëri ñoo nga xam te ne xaaj bi yëpp ci seeni place lañ leen fekk coorate leen dóor leen ba nekk loo nga xamante ni image yoo xam ne kenn mënu koo xool nekk mbir moo xamante ni mu doy waar la kii di Ousmane Sonko nag daal na ci indi ay kàddu ci lu mat ci ñett ci ay attaques yoo xamante ne nee na defal na leen ko lii nag moom interpellé na kii di le ministre de l'intérieur ngir mu jug ci mbir moomee ngir ne lii nga xamante ne ñi ko def ñu mën leen daal di arrêté te loolee daal di dakk ba set wicc ndaxte ñoom ñu ne attaques yi nga xamante ne def na leen ko mu di attaque ca fee ca Ndakaaru naka noonu attaque bi ñu leen defal ca fee ca Koungheul ak bi nga xam ne def nañ leen ko ca Tamba ak bi nga xam te ne def nañ leen ko wala ca fee ca Matam ak bi nga xam te ne def nañ leen ko démb ca fee nga xam ne moo di ca fee ca Saint-Louis nekk mbir yoo xam te ni yu doy waar la tey ñii di état bi wala ñii di waa justice faaw ñu jóg ci ndaxte ñoom ñi nga xam te ne ñoom ñi jiite pouvoir bu demee ba attaque yi di jëm si ci ñoom kon nekk na loo xam te ni warees na cee daal di jóg ngir leeral li nga xam te ne moo di mbir moomee ñii nag ji waa BIP daal dinañ dugg ca mbir mi ndaxte am na ñenn ñoo xam te ne daal nañ leen ciy jot a arrêté acheminé leen jëmale leen fii nga xam te ne moo di ca Saint-Louis ngir mën a leeral li nga xam te ne moo di mbir moomee aju ci lii di attaques yi nga xam te ni am na démb ci marché be nekk fële ca Saint-Louis